Alaaji delloo nga avance Alaaji delloo nga avance Alaaji Mbaye doon nga delloo avance. ah doon nga delloo avance. non man su ma jàngee bëre. boo fa jàngee bëre yii ay réel la lay def. man dama nekk xale ay père baaxum laay gis ñuy dóor ay saa 4 heures de temps. lamb ji bu dul gàllaaj maa mën ñëpp man. barki Serigne Bamba. gars yi doole lañ ma mais maa dàq bëri ci àdduna. gàllaaj bi daal moo la jaaxal am baaxum. d'accord nga lu sa booy wax. waaw non kii naanaanu bëre la kii faalaay da ko doon dafa yaakaar nag faalaay ko jur ñu bari na yaakaar nag faalaay ko jur mbapat bu muy bëre mbapat faalaay ko doon yóbbu mbapat muy bëre ci mbapat mu ànd ak moom bu dee bëccëg yow champion la ndeysaan xam nga nag xale yi ñoom seen affaire rek. waaye moom kay Zarko. Zarko mi ngi ci état. Ada Fass mi ngi ci état. waaye li ma ci jaaxal mooy. Zarko ci suuf gi la gën a focalisé wu. Ada Fass ci kaw gi la gën a focalisé wu. bu ñu dajee erreur bu rëy foofu. waaw am na forme. mu ngi forme waaw mu ngi forme bu baax ar ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme. noo gisee forme Zarko. noo gisee forme Zarko. fan la ñuy touché. Zarko rek. ñu ko baroo di. baroo di. sa arrêt bi arrêt sa arrêt bi arrêt. baroo di.
ñoo ngi taxaw ak Alaaji Mbaye Alaaji Mbaye ziar naa la. waaye bëgg ñu lay fay. Alaaji Mbaye lan moo tax yow dama laa koy gis arène ba depuis sa combat ba léegi tey loolu la fi andi. waaw tey sama xarit mooy bëree. kan la. Modou Bayla. Modou Bayla. Modou Bayla Bayla mel na. borom Big Bag. mais kooku champion pire la est-ce que xam nga loolu. waaw sama xarit la sama doomu ndey la champion bu mag la. moo tax nga dem si ba jeex tàkk. waaw parce que nit ñëpp kenn sutul sa morom. dëgg la. waaw nit bisam rek la am. waaw koo xeeb mu yem la. dëgg la àdduna amul solo. dëgg la bi ma amee combat 2 mois la def sama kër. waaw xam nga talul lekk talul naan. ndeysaan waaw kon bu amee bis. waaw lii rek laa ko mën a fayee pour man te fayee gu ma ko sax. te fayee ko mais yow fan nga toll si sa wala da ngay noppalu saison bi sa saison jeex na. non man xam nga man mbëru askan wi laa man gars yi ñoo bëgg. waaw gisoo may def benn interview naan xaw ma noonu ni nit ñi jaral naa leen jooy. dëgg la lamb maa ngi koy doog a bëgg nii maa ngi koy doog a jox a xam. waaw daanu ma entraînement mais boo duggee samay seeti xam ne chaque jour maa ngi ci diini. yaa ngi si diini faut travailler. waaw Modou Bayla nekk sama xarit. ma koy ñaanal bis tey bi yàlla may ko ndam. mais dinañ ma gisaat léegi. léegi. ana sa doomu ndey Ama. mu ngi fi. mu ngi si jàmm. mu ngi si jàmm waaw. mais yow sa relation ak Ama lan la mën nga ñu wax lan la dooree fan la commencé. sama relation. ak Ama Baldé. sama relation ak Ama. waaw. waaw kooku yàlla sunu borom la. waaw. waaw juddandoo yarandoo. waaw màggandoo. defandoo lépp. dëgg la waaw loolu mooy relation finale bi. loolu mooy relation finale bi seen jeunesse nan la meloon yéen ñaar bi ngeen nekkee xale yéen ñaar. waaw comme biñ nekkee xale. waaw. Ama mbër la. waaw. judd na. fi mu war a juddoo xam ni moom doomu mbër la. dëgg la ba ñun ñi ci tax sax xam nga. dëkk ci côté bi sax nekkaale ci ay mbër. dëgg la kon xam nga loolu moo doon xale bi loolu la woon quoi. dëgg la doon bëre ci mbedd mi. waaw doon bëre ay bapat di fontu. xam nga loolu la woon. loolu la woon waaw ma jaara ci moom mu nekk champion bi. waaw ñeneen ñi nekk bërekat yi. yow yaa ko doon soññ pour mu dem bëre ji wala nu mu demee noonu. waaw si bokk naa ci li ko gën a soññ pour mu gën a bëre. parce que moom dafa judd rek nekk mbër. waaw maanaam ku judd Falaye Baldé sa baay jarul soññ. waaw mais encouragement dafa laaj koy nekkal nga koy encouragé ci lenn li. waaw. xam moom daan na nekk ci koñ bi di football di def yenn affaire yi xamal la. farataawul woon sax bëri noonu. comprendre nga mais après bi affaire bi demee ba dugg ko. ñun tamit dañuy def suñu devoir rek. mais sans ñun day nekk champion. sans ñun. ñu mu war a doon da koy doon. bi muy nekk Mbapat yan Mbapat nga gën a ànd ak moom. yëpp. Mbapat parcelle bi yéen a àndoon. yëpp ñoo ànd. loolu mën nañu si net nu mu demee woon. comme. nan la demee woon combat boobu. moom Modou Lo Mbapat parcelle boobu. moom Modou Lo. waaw. waaw bëri nañ Mbapat. waaw bëri nañ Mbapat. moom Modou Lo dafa fekk sax Modou Lo doon bëri arène. waaw xam nga. Ama ñëw di war a bëri ak moom ñu ngi dem Mbapat ba ay 3 heures. waaw. Ama mu ngi bëri ay 22 heures. waaw côté yooyu. bu paree ko sama fàttali ko. waaw Modou Lo mu ngi sol benn blouson. waaw benn blouson Tigo la sol xaw ma ak ay claquettes yu noir. waaw su ma ko fàttali bootu benn TNT nii quoi. boobu xamuñu ko quoi ñun. dëgg la waaw Ama tamit xamu ko te xale la. waaw ñu ñëw. lamb ji foofu dafa lëndamoon sax. waaw après ñu bëre quoi. ñu bëre mais yow bi Ama di bëre yow da nga doon bëre wala da nga doon ànd ak moom noonu rek. non man maa ngi doon bëre mbapat. yaa ngi doon bëre maa ngi doon bëre mbapat ak lépp. waaw parce que man ñu bëri na yaakaar ne doomu Falaye laa. am na ñu bëri ñoo xamante ni sax xam nga dañoo yaakaar ne fa laa dëkk. comprendre nga. mais ba tey dërëm bi génnul gaal gi fa laa dëkk parce que benn kër la rek ñu xaaj ko si digg bi. ñoom ñu dëkk fii ñun ñu dëkk fii. waaw mu nekk ay relation yi nice. ñun li ñuy doxal nii maanaam dañ ko faa fekk. dañoo fekk suñu yaay yi di ànd. fekk suñu maam yi di ànd. ñu koy àggali quoi ci jàmm. Ama dafa terrible woon bu muy nekk xale dafa terrible woon. non Ama waaw moom daal
boo ko dóoree midi dina fayu 1 heure. boo ko dóoree waaw genre nit boobu la woon. waaw xam nga. waaw daan na bëri ay dégâts yi di tooñantoog yooyu noonu. waaw mais tamit. boo ko defee dara moom day fayu moom. boo ko defee day fayu. day fayu waaw. waaw mu dugg arène ñëw rek lëmbalee arène loolu da laa bett lu la bett la wala. non objectif la duggee arène objectif. objectif waaw objectif xam nga objectif dafa garaaw. waaw nit booy dugg ci benn affaire nga ne lii moom ma yëkkati. waaw loolu yàlla dala ciy suturaal. waaw parce que Ama ku xool li mu def seen kër. waaw première 10 millions bi mu njëkk a fayeeku ci làmb. waaw xalaatul ba xam dina amaat leneen loolu la jël def ko seen kër toog. 10 millions. waaw dafa jël 10 millions. waaw 10 millions xaw ma 11 millions su ma juumul. waaw ñu entre ñaar yooyu la quoi. waaw la jël def ko seen kër ne kër gi laay defar. kër gi laay defar. kër gi laa ciy commencé su ma amaatee combat eggali ko. comprendre nga. waaw kon kooku objectif boobu moo ko yëkkati woon. comprendre nga. te entendre na ko. mu ngi wut ay yëpp boppam yàlla ko si yàlla jàppale. waaw man mii la njëkk a bëreel ci géew. yow la njëkk a bëreel fan la woon. loolu koñu Fallaye la woon. waaw ci koñu mairie bi. waaw. parce que waa benn omo bu ñuy publicité omo rek xaw ma rek. rek waaw. ñoo ñëwoon foofu ñu nekk ay xale. waaw. waa Fallaye woo ma maag ama papaam. ne ma yàgg ama yéenay bëre fii tey. waaw boobu ñu nekk ay xale. xam nga ñu bëre foofu ama daan ma. waaw. ma ne Papa Fallaye yow yaa tax ama daan ma affaire yooyu noonu mu ne ma déedéet. waaw xam nga mooy loolu. mooy loolu léegi ci wàllu moom bu muy dem di bëri nee nga da nga am objectif objectif bi mooy teral ay waajuram je sais mais objectif bi est-ce que dafa la waxoon ne moom un jour dina nekk roi des arènes wala dina turam dina sori ci làmb. loo xam ne nit dina màgg. waaw si koñ di développé di am yaram. waaw di commencé màgg. waa koñ bi ne kii mbër lay nekk. waaw tey ama ku ko xam bi mu amee 5 ans. waaw 5 ans laa la wax 5 années. waaw bu ko amee ñu bëri xam nañ ne kii mbër la si ay doxalinam. comprendre nga. loolu man dama la ci mën a wax lu bari parce que ay morom lañ presque. mais ñi nga xamante ni ñoo ko magee lu bëree bëri daan nañ ko gis xam ne kii mooy mbër la quoi. mbër la ok waaw. d'accord mais yow combat Ama Baldé ban combat nga dem gën a tiit contre Malick Niang la contre Tapha Tine. non contre Gouye Gui ban ko wala contre Nes ban combat nga demoon rek am tiitaange. Ama musuma du ma tiit ci ay combat am. waaw damay ragal mu def lu ëpp rek. mu def lu ëpp waaw mu def lu ëpp parce que ki nga xamante ni mat na mbër te mën na bëre. waaw am na fit. xam na li muy def. waaw kooku doo ko tiital da nga koy ñaanal yàlla. mais contre Malick Niang ñëpp Sénégal yëpp Malick Niang lañ joxoon. Ama contre Zos te ci biir combat bi dafa. Ama contre lamb ji ñëpp gën a xeeb man lamb jooju laa gënoon am lu may ragal ci moom muy combat moog Zos. moog Zos waaw. contre Malick Niang amoo woon. contre Malick Niang ragaluma combat boobu. biir géew bi mu am xeex bu metti amoo woon ne waa ji mën na ko descendre. waaw kon non aw ma ci lu may xel ñaar parce que xam naa ne Ama am na attaque am na riposte. waaw te loolu bëriwul ñu ko yàlla may ci làmb. waaw làmb am na ñoo xam ne dañuy am attaque. waaw am ñoo xamante dañu am riposte. waaw te si yaa ngi dégg mais boo amee attaque am riposte. yow calcul rek ngay def. waaw di maîtriser sa bopp bañ a tuub. dëgg la Ama boo ko fekk suul mën na la fekk si. parce que làmb yëpp fekk ci waate lañ ko xamee. attaqué lañ ko xamee. léegi boo ñëwee ci moom bu riposté ci la gën a dangereux. waaw kon xam nga kon kooku da nga koy ñaanal bisu làmbam. yàlla musal ko si njëkk quoi affaire yooyu. mais contre Tapha Tine na ngeen jàngatee Tapha Tine ba daan ko. waaw kon Tapha Tine li tax combat bi nekk combat bu rafet. waaw mooy Tapha Tine xam nga ni moom Tapha Tine du dawal Ama. noonu mu toll. te xam naa ne tamit bu dëggalee boppam li ko Ama bëgg a def dina ko def. mais ngeen jëm si combat boo xam ne Sénégal yëpp di ko laaj di ko ŋawte Ama Baldé Modou Lô combat boobu yow combat bi dina am wala du am ñetti at. non loolu Iba Kane loo ma ci waxul mënu ma la ko wax nag ndax yow yaa ma gën a jege lamb yow lamb yëpp ngay ñëw. man yenn saa yi ma tëbal ay lamb. comment Ama Modou Lô dina am wala du am. kooku ça dépend ci promoteur bi ko tëgg. ak lan la signé woon ak gars yi mais yéen yow ñi ànd amul leen découragement bu leen jàpp. 3 ans non Ama suba boo ko waxee bëre ak Modou Lô day bëre ak Modou Lô Ama amul problème bu bëre. non amul problème bu bëre. bëre seen fii ay blessure ci lamb ba taay man maa la wax loolu. bëre seen ay blessure ci lamb. bëre na ay blessure. jóge na këram di bëre si. waaw fekk lamb yi mu bëre si lamb yooyu moom bu ko neexoon mën nañ ko reporter. comme contre kan ak la moo ko daloon. Ama contre Ama neex. waaw blessure la ñëw bëre seen. ban façon blessure la non blessure la rek quoi. parce que we bu dégg rek blessure la. comprendre nga. contre Papa Sow. blessure la bëre seen. comprendre nga. mais toujours moom day bëgg a sauver lamb. comprendre nga. waaw. mais contre Modou Lô bu blessé je pense que da ngeen di wax ne bu mu dem. non contre Modou Lô kay ñaanuñu xale bu blessé ci contre Modou Lô dañuy ñaan yàlla. Modou Lô li ko dal yàlla fajal ko ko. mu wér ak jàmm incha allah. ñëw ñu bëre.
Ama daan ko jël bu sedd guy. mais nan nga jàngatee coow Ama Baldé Modou Lô. mais lamb la après day passé. waaw. yow amoo dara loo ci si Modou Lô. non façon tension bu ne am na ci lamb. c'est que tension bi la gars yi di yemale ci sport rek. jàppee ko ne sport la. yow amoo dara loo ci si Modou Lô. non amul mooy tiit ci moom. amul mooy tiit Modou Lô roi des arènes la moo daan Eumeu Sène ñaari yoon. Modou Lô champion la. waaw loolu kenn du ko weddi. comprendre nga. waaw mais ñun xam nañ li ñu yor tamit champion la. dañuy ñaan yàlla bis boobu yàlla mooy maye. yàlla lafal ñu cet. ba ñu am ndam ci kawam. Ama Baldé mu ngi liggéey lu war a mën daan Modou Lô est-ce que. Ama Baldé ñu mu daan ñoo gën a doy waar Modou Lô. ñu mu daan. ñoo gën a doy waar Modou Lô. comme kan ak kan. Ama Baldé daanul Tapha Tine. waaw daanu Malick Niang. waaw ku leen daan ñooñu. ku leen daan ci manière bi leen Ama daanee. amul. waaw mais man ko xamante ne tamit mooy loolu. lu tax ngeen ñeme Modou Lô lu tax ngeen ñeme ko. non mais Modou Lô moo ñuy may xaalis mooy may Ama xaalis Ama moo koy may xaalis. ñoom ñaar ay nawle lañ. comprendre nga. waaw dañuy ñaan yàlla bis boobu. ñu bëree ko ci fair play bëree ko ci jàmm. Ama daan ko jël bu set bi ci. lan sa dernier mot. sama dernier mot xanaa di gërëm rek. di gërëm ñi nga xamante ne nii dañ maa bëgg man. li nga man am na ñoo xam ne dañ maa bëgg trop. te pour man jaruma sax loolu. xam nga dama leen di baalu àq di leen gërëm bu baax. di ñaanal sama maam fi mu jëm. yàlla ko yàlla xaare àjjana. sama maam bu ma yar maam Maane. di ñaanal sama maam mère Fall yàlla bàyyi ko fi. wéral ko. di ñaanal sama nijaay Aliou Diaw ñaa ak jawaram maam Maram. di ñaanal sama rak yëpp. xam nga di ñaanal sama papa yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram. di ñaanal sama yaay yàlla suuf Tuubaa sedd ci kawam. yàlla ko yàlla xaare àjjana xaare ko mbooloo bi jullit. xam nga di ñaanal sama xarit yi nga xamante ne nii dañoo génn àdduna. maa leen di ñaanal ñoom ñëpp. yàlla na yàlla xaare àjjana. ku ci mel ni Sibale Signor Abdoulaye. ku ci mel ni Ibrahima Edgar Fall. ku ci mel ni Baylaat. jàll bu bëgg jàll Thiam jàll ma ca ayra jàll ma neex maa woo. ku ci mel ni Papa Laye Sarr. ku ci mel ni Ousmane Mbodj Bakkan. ku ci mel ni Ibrahima Ndoye. maa leen di ñaanal yàlla na yàlla xaare àjjana. te yéexanu di ñaanal tamit sama xarit boo xam ne moo ma bëggal boppam. muy président Thierno Ndom Ba. waaw ak Rama Maki. ñooñu dañ maa bëggal seen bopp. Pape Gorgui Ndong. président Thierno Ndom Ba. kenn jooyul dara ndax moom. ndax ñuy jàppale yàgg nañuy jàppale 2016 ba léegi ñuy jàppale. comprendre nga di ko ñaanal yàlla na ko yàlla dolli wér. jàppale ko ba mu mën a eggali li mu bëgg ci Pikine. Macky Sall tuumoo parce que ki nga yónni Pikine mu ngi lijjanti waa Pikine nan lañ toogee muy Thierno Ndom Ba. président Macky Sall c'est toi qui a donné Thierno Ndom le ordre de Pikine. Thierno Ndom il a ordonné le Pikine normalement les ordonnances les malades les inondations les yëpp Thierno Ndom mu ngi ciy jàpp. sa pronostic Gris Bordeaux Balla Gaye la. Gris Bordeaux Balla Gaye. Balla Gaye li ma koy conseillé rek mooy di ko waxaat. mooy moom suñu mbokk la. comprendre nga. bu faral di am moom la ñuy faral. mais damay benn affaire. na téye boppam. bu téye boppam. da nga saasaanee làmbam. mais bu téye boppam Gris Bordeaux téye boppam est-ce que làmb dina fa am. non làmb dina àgg Balla Gaye na téye boppam. parce que da ngay bëree li tolloog sa at. làmb loolu dañu am solo. carrière bi nga bëree 20 ans. mënoo koo bëree boo amee 40 ans. parce que bi nga am 20 ans li sa yaram mën li nga amee 40 ans li bokkul ak loolu. comprendre nga. na seetlu cër ni moom am na sañ-sañ. am na fulla am na fit. mais na bëre waale respect ci yaramam. na bëre waale respect ci adversaire am. ok. seen forme nan nga gisee seen ñaari forme ñaari mbër. ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme. ñu ngi si forme. jërëjëf mon frère. jërëjëf kooku mooy El Hadj Mbaye nee na Balla Gaye 2 nee na Balla Gaye 2 téye boppam si combat bi kii moom sama boy la mais xanaa kii léegi ancienne gloire la ancienne gloire yaa ngi noonu El Hadj Mbaye ngoog ak Lamine. dogo kay. El Hadj Lamine lan ngay wax si El Hadj Mbaye. El Hadj Mbaye. waaw. El Hadj Mbaye. waaw. Bousse nee na na bàyyi ndax bu fi nekkee du neex. kay. El Hadj Mbaye wuyul. Bousse nee na mu ngi ci làmb ji doon neex dem. kii sama rakk la. sa rakk la waaw. kii sama rakk la kii mooy Souleymane Bébé Zil. Bébé Zil waaw. kii mooy Mamay Massiri. Massiri Mamay nga ni. nga ni cet gi cet yàlla jàmm yàgg. amiin.